Yes, I. All right, thank you. Sir. Hello. Yeah, gaa yaa ngi nii. Gaa yi ñëpp ngi fi xam nga yéen a bëgg a jigéen ñaa ngi gis nga ñëpp ñëw nañ soutenir ñëpp ñëw nañ soutenir. gaa yaa ngi ne di ñëw gis nga gaa yaa ngi ñëw ñëpp a ngi ñëw. tribunal ñu ci buntu tribunal bi yéen ñi nga xam ne ñëw góor gis ngeen adresse bi mu ngeen jëlee nombre ban bi yor Sonny, t-shirt mën naa ci am. waaw thank you. grand. bëgg naa la jël yaa ngi ANN TV direct. waaw jaa ngi ñëwaat ñu ngi fii tey tout on war street bi nga xam ne ni tey fi la ñu war a atte suñu xarit suñu rakk suñu jarbaat Ousmane Tounkara ñu ñëw tey di représenté di ko taxawu aussi tamit di boole si ay ñaan yàlla bàyyi ko ñu àndaat moom dem ci kër ga bon lii nag du dara du dul nag injustice bi nga xam ne ni moo am Sénégal ñu jël seen doomu réew di leen boole di leen turmal di leen wax ne ay terroriste la donc je crois que tey Ousmane bu dee terroriste la kon ñun fi nekk ñëpp tey ay terroriste la kon waa New York tey ñëpp ay terroriste la parce que depuis boobu léegi xol yaa ngi tooy nit ñaa ngi seen kër di ñaan jël seen kurus vraiment nit ñaa ngi joxe seen xaalis seen doole ak seen lépp quoi vraiment donc kon ñun ñëpp ay terroriste lañu Macky Sall il faut nga arrêté lii il faut arrêté démb am na benn live bu ñu def Facebook muy nekkoon live bu am solo képp kuy activiste nekk ci diaspora ak Sénégal vraiment ñoom ñëpp ay Clédor Sène Assane Diouf ami Alassane Djigo Babacar Sall France ak Sénégal ñëpp ña ngi foo na vraiment ay Pythagore non mënuma lim mën Farmata Danso mënuma lim bu vraiment ñëpp ña ngi foo démb Mame Sène ñëpp ña ngi foo na bon donc loolu rek message la bu ñu lancé Macky Sall war ko ne mënoo ñoo tàqale loo gën a jéem gën ñu tàqale ñu gën a booloo gën a am doole ñun ay Sénégal lañu Sénégal ñun ñoo ko bëgg suñu réew la te ñoo la gën a bëgg Sénégal ñoo la gën a bëgg Sénégal mënoo ñoo tàqale te dara dañu tàqale yow donc loolu la message boobu dafa solo même message boobu tamit lañu lancé Macky Sall benn pétition boo xam ne nii 10 jours lañ ko def 10 jours mu am 20 000 signatures yow defal yow Macky Sall sa pétition boobu boo xam ni 1 mois boo xam di nga am 1000 signatures donc loolu yëpp ay message la bu la diaspora ak Sénégal yi di lancé donc enough is enough Macky Sall bàyyil say doomu Sénégal yi ngay jël di leen turmool parce que te yéen a ngi yàq réew mi yéen a ngi yàq suñu pétrole suñu xaalis dafa nekk yëpp moo tax réew mi jeex na tàkk jeex na tàkk donc tey daal lii mooy suñu taxawaay ñëw support suñu projet Ousmane Tounkara ñaan yàlla aussi yàlla bàyyi ko ñu ànd ak moom dem kër gi waaw kon gars yi ñu fàttali leen ne ñu ngi fii si tribunal bi ñëw soutenir Ousmane Tounkara sénégalais yi génn nañ ñëw fay ko bor bi xam nga Ousmane moom borom baax la parce que jigéen yaa ngi nii grand yaa ngi nii yaa paa yeeg ñëpp xale yi ñëpp a ñëw ndax Ousmane borom baax la waaw après ñu kon ne jël ñeen soxna si loo si sànni yaa ngi daw de grand alors si jàll fii yaa ngi ANN TV 1000 people ñu ngi lay seetaan lay wax si Ousmane Tounkara Sénégal Ousmane Tounkara suñu frère la ñoo jàppale